mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Assalamualaikum warahmatullah, ñu ngi siyaare waa àdduna ñëpp di ko jaarale ci xarala yu yees yi muy Khelcom 221 TV di ñaanal mbooloo mi ko seq suñu borom defal leen jàmm ak xéwal di wax ne tey de dañoo ñëwoon fii ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni Sëriñ Mountakha xalifa général kullu murid jox na ko Baye Fall yi mu nekk liggéey bu am solo mu da wàcc ci kaw taalibe bi yëpp rek bépp murid rek mu wàcc sa kaw ndax boo ci amoon ku fiy liggéey tamit am nga fi sa dëkkandoo bu fiy liggéey di ñaan ñi nga xamante ni ñoom la ndigal li wàcc seen kaw mun doon ndigal lu oyof lu sedd seen xol ndax biñ dikkee fii ba léegi ni ngi gis nit ñi ñu ngi ci am kontaante ak mbégte ngir xam ne ndigalu sëriñ bi la te amuñu lenn lu dul ndigalu sëriñ bi di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi amoon place daa fi yaxantoo lii nii nekk loo xamante ni saa suñ fi jógee rek am place yu gën a yees yan amoon am place yu gën a tedd yan amoon ak xéewal yoo xamante ni daal du ànd ak benn coono xam ne dañuy toog rek wut ñu leen di liggéeyal ñuy jariñu ñoom ñuy jariñu te duñ ci am benn coono di ko ñaanal ñi fi amoon place ñëpp te di ñaan tamit suñu borom guddal fanu Cheikh Mouhamadoul Mountakha wéral ko te yàggal ko fi lool ba mébét yëpp yu am ngir liggéeyal ko maamam ja Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul suñu borom àggale ko ci ba mu amee ko nam ko bëggee jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax a baax. waaw di kii de suñu mbokkum taalibe moo xam te dafa nekkoon fii doon fi yëngu ci place am jàkkaaroo nag poste contrôle bi nekk Cheikh Mouhamadoul Moustapha bokk ci taalibe yi nga xam te ràññee nañ ko lool ci yoon yi mu nekk jàmbaar lool fii nekkoon toole mi mu daa yaxantoo dikk nañ fekk nag muy déplacé ay bagage am ngir yóbbu ko këram di néegandiku ba keroog lu suñu borom di dogal ci moom rek ñu koy laaj Cheikh Mouhamadou. barakallah macha allah jëwriñ nga ginnaaw buñ la nuyu mboole ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi Khelcom TV 221 waa noonu la daal di demee ndegam nag ndigal la te dañ ay murit te ñun moom lañ xam mooy ndigal jafe ba sëriñ bi joxe ndigal Baye Fall yi ñun it ñu daal leen ci jàppandalal bu baax a baax nga xam ne day mel ne ñoom sax bu ñëwee suba day mel ne duñ bari luñ fiy daj ndax kenn ku nekk rek li la fi yitteeloon li ëpp daal nga koy jël ba tax yaakaar naa ne mbali rek moo fi daal di nekk bu loolu weesoo tamit ñu daal di toog jàpp suñu njàmbur dégluwaat sëriñ ba benn ndigal la joxewaat ci marché bi xam naa loolu daal moo suñu xalaat actuellement ni sëriñ Gaye. waaw Cheikh Mouhamadou Moustapha ñi ngi sant bu baax a baax ci kaddu yu am solo yooyu muy kaddu gi lépp ak taalibe moo ko tënk lépp ak murite ak xol bu sedd bi ngeen ànd ci liggéey bi ndax dafa mel ne dañoo dikk fii fekk daanaka li nga xamante ni Baye Fall yi waroon nañ ko yëkkati lépp dañoo fekk murid yi yëkkatil ko seen bopp tegal leen ko noo xamante ni dañuy ñëw rek daanaka dañuy jaar jàll te loolu mu nekk lu am solo gisoo fi ku siisu gisoo fi koo xamante ni day dangi loolu daal ñu ciy santal sëriñ bi bu baax a baax di ñaanal ñi nga xamante ni daal ñoo fi nekkoon suñu borom yëkkati leen defal leen xéewali kawe seen jot di la sant bu baax a baax Cheikh Moustapha di wax jërëjëf tey ñu ngi doon ànd ak Khelcom 221 TV muy seen télé bu xarale bu yaatu bi nga xamante ni lépp ci ak murit ak télé bi rek la koy dugal di ñaanal ñëpp rek jàmm jërë ngeen waaw ñu dikkat fi àndoon nag Serigne Modou moom tamit Serigne Modou Gueye masàllaa moom tamit dafa dikkoon fii di doon xool ci liggéey bi Serigne Modou ñu ngi lay laaj ba xam fii da nga fay amoon place wala da nga fay ñëwoon doon am say mbokk taalibe yi doon jàpp ñu yóbbu seen i bagage fii nag mbokk taalibe yi sama jarbaat ñoo fa am ay place ma ñëwoon fi nag waaye ci ndigal rek la ñuy dindee place yi waaye di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di ñaanal képp kuy topp site bi fa tabarakallahu macha allah waaye si naa la télé bi nag moo jar a seetaan fa tabarakallahu macha allah ndax lu nekk ci ndigal sëriñ bi rek lay faral di filma macha allah ya habiballah macha allah sukkuran macha allah jësilan macha allah sëñ Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg te wér macha allah thank you macha allah mbokki taalibe yi ndigal rek moo jër a tënku waaye xale marché Ocass bi daal am nañ jom bëgg a teral seen waajur rek moo waral ñuy xëy ci marché bi di gont ci marché bi fa tabarakallahu macha allah di leen ñaanal jàmm buñ jógee fii yàlla ñu am feneen ci barkeb sëriñ Mountakha Mbacké macha allah jërëjëf feesal ak cantam ak mbégteem ci liggéey bi ak xale yu am jom yi nga xam te ne dañoo bàyyi seen lépp ngir bëgg a teral seen i waajur lii dikk seen kaw ñu ciy sant bu baax a baax di ñaanal Khelcom 221 TV suñu borom defal ko jàmm. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.